asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk internet yi rawatina ñi nga xam ne yéen baaxoo di suivre seen site internet Darou Mouhty TV ñu ngi leen nuyu te di leen siyaar baax ñu ngi fii ci Darou Mouhty su ne Darou Mouhty nag xel dem ci maam Chétt Ibra Faty waaye nag suñu maam Chétt Ibra Faty xel dem ci Chiekh Ahmadou Mbacke noreyni ba tax na tey fii ci Darou Mouhty moo amal fa am mbuub sib seetal boo xam ne ànd ceeg waa dëkk bi ànd ci ak doomam ànd ci képp koo xam ne murid nga ab taalibe ñu ngi fii ci Darou Mouhty ngir fas yéene seetal fii ci Darou Mouhty ki gis noonu mooy sëñ baax nag mooy ki nga xam ne mooy taawu Chiekh Ahmadou Mbacke noreyni ak maam Chétt Saani ci liggéey yi nga xam ne seen waajur ba jox na di Chiekh Ahmadou Mbacke noreyni pour ñu seetal ak boobu lépp loo xam ne tax nañ fii ci Darou Mouhty. jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba ba tax nag ngeen gis foofu suñu mbokki soxna yi ñoom tamit wane seen pësiyëb ci ndigal yi nga xam ne Chiekh Ahmadou Mbacke noreyni joxe na ko fii ci Darou Mouhty ñu seetal ñoom tamit suñu mbokki soxna yi waaye tamit kenn de mu ñu des suñu mbokki Baye Fall yi Baye Fall na am kontaate ci ndigal yi nga xam ne Chiekh Ahmadou Mbacke seen sëriñ ba jox na leen ñu ànd see pësiyëb fa seeni li nga xam ne sëriñ bi jox na leen ko ñu defee ko li nga xam ne sëriñ bi bëggee na ko noonu ba tax na ñoom tamit ñu am yëg-yëg mi nga xam ne sëriñ bi am na ko ci ñoom tam ñu am ko ci sëñ bi ba tax na nga gis fi ñoo xam ne dañuy sawar ci ndigal li nga xam ne Chiekh Ahmadou Mbacke noreyni jox na leen ko boole ci nag seen sikkar yoo xam ne yu am doole la sax. ñu teg ci tuuti nag ki nga xam ne mooy borom baax ki nga xam ne moom la Chiekh Ahmadou Mbacke noreyni del liggéey ba teg ci kawam te nga xam ne mooy taaw ci Chiekh Ahmadou Mbacke noreyni ba tax na ñoo ànd ceeg mbégte ak kontaante ñi nga xam ne sëriñ bi digle nañ ko ñu defee ko nag sëriñ ba bëggee waaye nag Chiekh Ahmadou Mbacke noreyni wane génn ñaan ak mbooloo mi sant leen gërëm leen di leen wax tamit ngeen gën di wéy di abonné ci seen site internet Darou Mouhty TV pour lépp la xew rek ngeen mën ka am jërë ngeen jëf